daleen ak jàmm ci Sen Sport 221 jeune attaquant bi di Fallou Sène moom nag mu ngi évolué foofu la ca Italie ci club bi di Fiorentina dal dina signé li nga xamante ne mooy premier contrat professionnel am ci club boobule à l'âge de 16 ans maanaam ci fukkeeli atam ak juróom-benn ci la amal li nga xamante ne mooy signature boobule tey ji la ko kayiti xibaar yi xëy wéral moom nag nekk na xale bi nga xamante ni ab dugalkat bu mag a mag la ku xereñ ngay gis noonu ndax kat li koy wéral rek mooy sélection bu Italie wala équipe nationale Italie ay yoon ñu ngi bëgg a sélectionné xale bi nga xamante ni mooy Fallou Sène waaye toujours moom day dal di bañ ndax kat li muy rêvé rek mooy jouer ak équipe nationale bu Sénégal tey ji nag dal dinay signé li nga xamante ne mooy premier contrat professionnel am moom ki nga xamante ne mooy Fallou Sène nekk na nag ki nga xamante ne ku xereñ la li koy biral rek mooy ñaari saison yi ñu weesu yépp mooy nekk meilleur buteur ci championnat yi nga xamante ni joué na fa moom Fallou Sène ni ki daaw nag muy atum 2019-2020 di saison bii ñu weesu moo nekk meilleur buteur ci U17 bi ndax jamono yooyu mu ngi doon évoluer ci U17 bu Fiorentina ci championnat bi nga xamante ne ñu ngi ko jagleel ñu am fukki at ak juróom-ñaar moo nekkoon meilleur buteur ci championnat boobule ndax kat dugal na lu toll ci 17 bi muy fukki bal ak juróom-ñaar waaye ci fukkeeli bal ak juróom-ñaar yooyu la mu am ci 5 yi nga xamante ni tet la maanaam daf ko mbëkk tëb ba ca kaw na ko ràng caaxi booy moom ki nga xamante ne mooy Fallou Sène amal tam lu toll ci juróom-ñetti passes décisives kon am na lu toll ci 17 bi ak 8 passes décisives ci li nga xamante ne mooy 13 matchs yi nga xamante ne joué na ko ak U17 bu Fiorentina saison ba ca gannaawam muy atum 2018-2019 saison boobule tam mu nekk meilleur buteur jamono yooyu mu ngi doon évoluer ci U16 bu Fiorentina waaye nag mu nekk meilleur buteur ndax kat daal dinay dugal 28 bi muy ñaar fukki bal ak juróom-ñett ci 22 matchs yi nga xamante ne joué na ko ak club boobu di Fiorentina ci U16 bi kon nag mu nekk xale bu xereñ bi nga xamante ne lii rek mooy wéral li nga xamante ne mooy xereñ teefam li ci gën a neex kay mooy équipe nationale wala sélection Italie bëgg nañu ko jël ay yoon waaye nag dafay refusé maanaam dafa dal di bañ li muy rêvé mooy jouer ak équipe nationale bu Sénégal bonne chance gaynde ñu ngi koy xaar moom Fallou Sène dik at yi ñu dëkkmal gis nañu ne war na mën a def ay jaloor yu mag a mag ak suñu équipe nationale bu Sénégal. Idrissa Gana Gueye lii nag moom wàllum transfert la moom di évoluer foofu la ca Paris Saint-Germain kii di xibaar baa ngi wéral ne ak génnam ci club boobule muy gën di leer gannaaw bi nga xamee ne kat Paris Saint-Germain ñu ngi nas ay pexe ngir indi ki nga xamante ne mooy Dele Alli nag moom nekk fi nga xamante ne mooy ca Tottenham kii di xibaar baa ngi wéral ne kii ñuy wax Leonardo nekk directeur technique bu Paris Saint-Germain pexe yi muy nas muy dugal ki nga xamante ne mooy Idrissa Gana Gueye ci deal boobule ndax kat gis nañu ne ki nga xamante ne mooy Dele Alli nekk na joueur bi nga xamante ni jamono yi li muy gént rek mooy génn foofu la ca Tottenham ndax kat amul temps de jeu lii nag waral na ba Paris Saint-Germain ñu ngi def lépp lu ñu mën ngir indi ko foofule waaye nag ki nga xamante ne mooy Leonardo li muy fexe mooy dugal Idrissa Gana Gueye ci deal bi kon bu fekkee Gana Gueye dina dellu ci English Premier League bi amaan na foofu la ca Tottenham lay doon bu fekkente ne déggu am na ci diggante ñaari club bi ñu war a weccoo xaw ma nag ku ci teg sa morom waaye daal Idrissa Gana Gueye amaan na mooy dem foofu la ca Tottenham ci dugalante bi nga xamante ne Paris Saint-Germain jamono yi ñu ngi koy nas di ay pexe ngir mën a jot ci ki nga xamante ne mooy Dele Alli